sallallahu alayhi wa sallama kon kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa wax na ne moom kenn jegewu ko ci len nabiyuna ahmadu ma danaahu abdun lada baqin lahu adnaahu kenn amul kenn ku ko jege ci genn wet ci lenn moo kawe ñëpp loolu Sëriñ Tuubaa nanguutoon ku ci sikk sàkk fi ne waaw loolu nangu mësta nangu ku ci sikk sàkk sallallahu alayhi wa sallama waaw sëriñ bi àgg na ci wax ne mboolem nosub ambiyaw yi ak awliyaw yëpp mi ngi ci loxob yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zimaamu kullil anbiya wal awliya bi yadi ahmada raisil asfiya waaw sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy ki gën a kawe ci jaam ñi alal bariyati inda allahi manzilatan moom la sëriñ bi wax muhammadin man bi bisrin dia wa taamini nga xam ne sëriñ bi musta nangu ku ko gam-gamle ak lenn wala kenn nee na képp koo xam ne itam jàng nga jëm ci leneen wala keneen yaa tooñ sa bopp ndax yonente bi rek mooy buntub jariñu mooy buntub dégg nga xéewali ak lépp loo bëgg ci yàlla bu yonente bi mooy buntu ba sallallahu alayhi wa sallam inna abal qasimi la yuqaasu bi basharin dalla alladina qaasu am na feneen wax ne zalama nafsahu alladi maala ila gayri rasulillahi mambain ila kon kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di buntu bi ni ma ko waxee Sëriñ Tuubaa wax na ci bërëb yu bëree bëri ne maanaam mooy buntu sunu borom tabaraka wa taala al ilmi bi anna ilahi la sharika lahu wa anna ahmada babullahi di niami mooy buntu yàlla bi wax ne mooy buntum njub itam nabiyuna muhammadu babur rashad mooy nabiyuna muhammadun babur rashad dégg nga wala nabiyina muhammadin babur rashad am na feneen fu wax ne nabiyuna ahmadu izzul arabi wa izzatul ujmi babul qurabi mooy buntu jege yàlla subhanahu wa taala am na fu sëñ bi wax ne mooy ceebi dégg nga maanaam buntu suñu borom tabaraka wa taala maanaam deesut jëriñu te jaaruñ ci moom sallallahu alayhi wa sallam waaw ala alladi sumaatuhu miftaax mooy ceebi ji nga xam ne ci la lépp di ubbi ko mooy ki nga xam ne itam